Magie moo leen di may kooru biddéew. Tiki, oui. Ah, ah bon? Ah oui, c'est vrai ça. Ah, ak lan. Eh, fii laa demee moom vidéo lay seet dalal ko. yaay. Tata. Kii nu mu demee. ah man noonu rek gis nga ni ma la. ah fi nga demoon mën nga leen. kan jàll tukuloo nii la ma defal. yii fi nga demoon mën nga tudd leen. laa demoon ci. ah waaw jar kam mën nga leen de mën nga leen ak doole. ça va bien. ça va bien. am na koy seet vidéo. ah bon. tata yi sa boobu baax na de. maa ngi sa ginnaaw. kenn du yow. xaaral ma xool kan la. waaw d'accord. salaamaaleykum. ça va na nga def. ça va bien. yow la bi dee doon wax. waaw man la doon wax. d'accord noo tudd. Jéela. Ndiaye ça va bien. ça va. xam nga dëkkee. Liberté 5. ah Liberté 5 sorewul. non soriwul na. est-ce que liggéey moom. mooy sama liggéey nag. fan nga mujjee liggéey. ci Liberté 5 noonu rek. lu tax nga bàyyi fa. non ñoom dañoo taxu. loolu tax ma arrêté. ok. te bëggoon nañ maa yóbbu sax mais mère bee bañ nag. Moussa. ma sori ko am loolu. nga am nga ay doom wala. non non. ok. aw ma jëkkër aw ma doom. d'accord. donc tu as vu de maman mu ngi nii moom franchement amul problème. nuru na ko kay. xale bu lewat la. maman ko kay. Tanaas yenn suuf gëmmantu yenn gëmmantu yi rek moo koy tax a jooy. ah loolu du baal problème. ma ëpp naa def baal ma. Adja mbaa jàmm. n'importe qui nga jox ko xale bi pour lan. bi déew moo ko fi yabal muy nunu bi ko war a téye. lijjantiwuma loolu. xale bi dama jur baayam di sama mbokk dara te ko lal si dita ko téye duma ko jox n'importe qui ñu koy boole ci rangu xale yi ñuy sàcc. yaayam moo ko indi avec de bonnes références. ma ne boo bu fekkoon ne danga jur yaam di nga ko lijjanti duma ko bàyyi kenn nag Adja yow li nga nekkee mbaa jàmm la. nga faj ko. ku indi jàmm nga indi ay. nga fekk si ma si. yaay ay yaay lii lan la tamit wàccul suñu kaw sa poids dafa diis nga yëg ci suñu kaw tamit. affaire ko dina kii lijjantiwul bu lijjantee xale bi rek pour une histoire. dégg naa ne ay dara. yow xale bi sa yow yow dama laa croire. dénk ko laal ba ca église ba. yaay kon noonu yow petit modèle nga. petit modèle nga yow. booy nee jàmm boo ko mënoon téye duñ ma woo. bo ay doo ko téye nag kon. boo nañ doo ko téye. boo ko mënoon doo wuti nunu. ngay mel ni caravane sorcière nii. yow sorcière na yow lay mel. yow nii yaay sorcière nii nga doloon. sorcière nii la mel. nii la sorcière la mel. nii la sorcière la mel. tudd sorcière moo xam sorcière. nii la sorcière la mel. yow xam naa ne xale yi ñuy sàcc yëpp yaa leen di boole bu boo moytuwul. yow yaa yabal ñuy sàcc xale yi. n'importe qui ñëw rek nga jox ko xale. waaye nii nii jarul moom wax jarul wax kii maa àndal moom. yàlla bàyyi bi rëbb na ko yee say fii. doo ko tool. dayoo jee maa ngi baalu àq. dégg nga amul problème. yow demal bu déw bu ñëwee nañ la woo dégg nga. waaw amul moom moo di problème. amul fu ñu toll dañuy xaw a naan. am benn problème. maa ngi dem dégg. am problème. maa yaa suba na ngeen moo am fukki désolé. naat yu mel ne man fukki màggat yu mel ne man yaa na ko am ca seen kër. oui sama bébé xam na ma xàmmee na ma ah deret du réer xam na ma xàmmee na ma deret du réer xam na ma xàmmee na ma deret du réer defal ndànk kii laa lay wax ku ñëw rek gàddu bu ko kenn jëlati bu ko joxati n'importe qui te yow sax danga war a def ne say morom jël disponibilité toog téye sa doom 2 ans ba sa doom màgg xàmmee nga door a liggéey ndax sa liggéey feeñul fenn xanaa ci yow ñun gisuñu pañe ndogu gisuñu suukaru koor loo liggéey soloo ko jëlal bu ko téye benn loxo defal ndànk ëppale woo ma ci de def ko ndànk ku mën a kott amul mbaam. Tanti, on est vraiment désolé tout à l'heure état bi fi am ñu ngi jéggal de te ñu ngi ñaan tamit pour nga baal ñu àq. amul àq ameloon ma benn àq au contraire man maay dellu di la jéggul parce que nu mu mënti demee waroon naa seet ci yow rek ma bari réagir bañ a tontu donc maa ngi dellu di la jéggulu ci loolu dégg nga baal ma ci àq waruma woon tontu waruma woon réagir. baal ñu àkk bu baax tata lii yëpp ñun la
chérie bu ma ko def leen defalul yéen kan laa koy defal kan laa ko mën a defal amul benn solo amul ameloo leen ma d'accord Mass sa yaay jàppal mu ko dara dama jàpp ne mag la te sama maam da daan wax ne nit ki boo xamee jikkoom joteeg moom yaa ko tooñ jàppal ma ko dara dégg yéen ñaar nag da ngeen góorgóorlu jàppalante li metti yàggatul nu mu mënti demee mooy seen yaay donc da ngeen ci war a góorgóorlu bay ci seen waar d'accord yéen ñaar nag communiquer na ngeen gën a jàppante di waxtaan di diisoo loo leen yi def ngeen yëgoo ko boo leen defee noonu rek ci jàmm ngeen di sax incha allah d'accord man nag maa ngi ñëw dem. fan ngay dem. bàyyi ma daw. doo toog xaar ndox bàyyi ma daw dama sonn dama nam sama kër wi bàyyi leen ma mel bi bàyyi leen rek ma daw dégg nga. kontaan nañu. seen bidéew dina gën a nes nes yi seen safal magie si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees. oui chérie. ay sa deuxième bureau de ak a bëgg waaj mais chérie non kontaan naa trop ci yow gis naa ni bu ko commencé ba léegi yaa ngi gérer caprice mère bi te dama la koy ñaanal ngir yàlla rek lu ci des bëreetul muñal rek muñal. chérie. amul benn souci xam nga yaay moom suñu kilifa la. nu muy tàngee noonu lay seddee. effectivement. yow bul inquiété wu. bul sax am xel ñaar dégg nga dinaa gérer lépp. yow daa maas nii rek couple dama gis kenn ku ci ne danga war a compléter sa morom yow gisuma kii lu mu la mottali dara jëndul xorom jëndul ceeb jëndul dawlin du suukar du dara gisuma paña ndogu gisuma suukaru koor waa du def ne ko comme ay moromam toog gérer doomam jël disponibilité 2 ans mën a xool doomam mën a toppatoo doomam mais lépp yow la ci kër gi ah benn poche rek dafa mën a yore kër bu demee bay liggéey daf la war a mottali bu la mënul mottali nag mu toog ci kër gi gérer doomam. lii est-ce que dina neex ay ñaaja rek yow yaay lii lan la mbaa jàmm la lii mbaa sa jàmm yaram la yow maas sa doom la te doom nawle la munu laa tontu parce que bu la nee ñoo xam njaay nga yoroon say bagage ne dangaa mer mbaa nga fay yow dangay gedd moo tax boobu ba tey mu lay nengal mais xamoo ku la neexal yow yaay dangaa baxal ndox ba mu bax nga teg ñu ci maag maas ak bi déew ñuy wële ci biir ndox mi pour lan gis nga nag nit doo lekk ba nu rocc sa loxo wiccax ko te yow foofu nga toll dangay lekk ba nu wiccax sa loxo yaay tata buy téyee xale beeg buy wut ko bidéew di wut ko téye sa yoon nekku ci yow kumba bañ na bootaay ba rey rakam téye woo boodlu woo sa doom la mais nii ngeen def c'est parlo de corps ngeen def téye woo xale bi naxoo ko kon bàyyi lu sa yoon. Fama ndax yàlla nga wax ko Fama dañoo sonn. danoo dee sonn nañu. non dañ sonn de. ñu ne sa duñ gaañu tamit. metti na trop gaañu leen moo ci gën sax nag gaañu leen ma dese kër gi. jur ay nit rek yem leen fu leen yàlla yem maas ñoo ñu rey sonn nañ trop. yow moom amoo loo wax ngay nuroo fleur de fer. létt yi dang ngay nurool yow ñoo sonal comme bëñ buy metti yaay am. maas sama xeet dañoo sonal de. yaay. am am dafa suur. yaay yaa namul solo de la vie est belle. très belle sax maas. yaay kaay reer. bi de am tegal nañ ñu reer mu rees sa jàmm suur na dafa suur. ubbi ñu reer kuy bëgg a dee wequ danoo sonn ii yow li mbor xela bi
yow mbaraxe bi couleur bi naas na de. macha allah. cek mbaraxe cek mbaraxe. macha allah nanu reer mu rees ak jàmm. yow yaa ko joxe sama jabar a ko togg maa koy lekk ba mu neex. foofa toj. yaay doo ñëw reer. bi di doo tudd yàlla naan pour ndax reer xool ko kanam gu lewet gi yërmande rek tax loola daal. Chéri waay reeral. ana kaani pii lu fi yàqu moo koy defaraat déggin taaj moo ko way. yaa fi andi lu ko yàqu nag moo koy defaraat ndax loolu doo togg mu yàqu moom mu defaral la ko def leen ci ndànk nag annoncé nañ ne robinet dina tëj pour une semaine. pii jar moytu leen. orama pii jar bi am na ci de ñu du di tiru Casamance yàpp baax bi la. tey nag mboroxe laa leen andil te ku ne mboroxe ne Guinée kon boog nañ leen dem. di nga soxla 600 grammes xobu ñambi 500 grammes kongu fumé benn kilo yàpp nag 30 centilitres diwtiir 300 grammes tigadege 120 grammes tomate loxati laaj soble benn magi tablette benn magi arôme dëbbal sa nokkos ak kaani laaj soble ak benn magi tablette. soo paree defal ci sa marmite ñaari litre ndox ak say xobu ñambi yoo dëbb ba mu mokk nga def ci sa yàpp bàyyi lu tolloog fanweeri simili mu daal di ñor bu sa marmite baxee nga def ci sa tomate loxati ak sa tigadege nga toogaat fanweeri simili jàpp ñeent fukki simili ak juróom mu daal di ñor xomm nag léegi nag sa mboroxe ñor na def ci sa nokkos ak sa diwtiir fukki simili ak juróom laata ngay pare sa togg tëmbal ci sa magi arôme sa kongu fumé mu ñor nga daal di yegg na rees ak jàmm. Magie moo leen doon may kooru Bideew.